dalen la jam seen and ak seen seen youtubeur tass info xabar yi ki nga xamanteni modi ki di aziz ndjay gannaaw bi nga xamanteni nit ñi deggal nañ fi li di ak may gi nga xamanteni defon nako ci ki nga xamanteni modi ki di aisha rasul ñing mu ne kon fan ye bi nga xamanteni gamu gi don na aksi mu yobulon ko lu mat fan wera ci ay million ak ite yenen ci ay takka yo xamanteni dal ne ko ci doli lolé nak gannaaw ba mu mi di aziz ndjay nak ñu bari ñango don nañ fan lañ wara weyele ñom ñaar ñoñe viral tay ji ci réseaux sociaux gisé sarna be yenen ci ay mbir mudi ay vidéo ay walay photo yo xamantene mom aziz ndjay ak xambe modi ki di soxna sa di ki di aïcha rasoul ñing ñom ñoo nek ñanké solo ciolu ko li di asawuñe ñu bari dañ niko anytime la way laal go xamantene deppuna ak diiné ndax té mom media ki di aziz ndjay ak ciolu ko asawuñe go xamantene dal dina koy amal lolé té ñu bëré bëri doon ko rafetlu ñeneen ñet ñing koy ñaanal li di essay jamm mo ngantene modi ñaarelu soxna ki nga xam dañ modi ci di aziz ale ndjay